kun kaatiman lidurri wal busaatanal qasdan wa ta'lul jiila yaa muta'allim. xanaa kontaante rek kontaante ci lool nag ñu yàgg ko di ko def ñu yàgg fi di fi tase lépp luñ ci ñaan yàlla na ko sëñ Mbacke jot ak sëñ Abdou Fatah. waaw man damaa kontaan sama xol dafa sedd ndax dañu ñoo boole waat ci sëñ Mbacke waaye lépp nag sëñ Moustapha la sëñ Mbacke wilaaya ak axlu baaxul xaddim lépp sëñ Moustapha la te ba ma ñëwee ba léegi si dama cee ànd ak yëg-yëg boo xam ne nii barke Cheikh Fall sama ko xat cee kontaan ak am mbégte rek yal na ko suñ borom yàggal te saxal ko barke Cheikh Moustapha. xanaa nag di ci fàttaliku sëñ Mbacke soxna Lo ak sëñ Abdou Fatah di ñaan yàlla yokk seen leer te taas na ci seeni barke tey ñaan rek suñ borom gën a boole mbooloo mi ba suñ borom gën koo dëgëral rek barke Cheikh Moustapha. kontaan lool yàlla na taxawaay bi yàgg yàlla na ko yàgg a teewee yàlla nu yàlla defal jàmm te at mi ñu dugg yàlla na atum naataange te yéen ñii di liggéey lii itam yàlla na leen fi yàlla bàyyi ndax sëriñ bi rek mat a liggéeyal kontaan nañu suñu xol sedd na. liggéeyu sëriñ bi la moo tax moom daanaka taalu bi moom ndigal rek la am du léegi ginnaaw am nañ ci ndigal nan ko doxee ni ko sëriñ bi bëggee waaw te mu sax ci barke sëriñ Touba kontaan naa nag. xanaa di sant bu baax rek sant bu baax a baax tey ñaan daal taxawaay bi rafet na yàgg na yal na ko suñ borom gën a saxal yal na ko gën a yàggal waaye tey daal lu waay man di xam ci sëñ bi dolliku na lu ko waay man di miin daal tey ji yokk nañ la ci yokk gu wér li ñuy ñaan nag mbooloo mi nga xam ne ñoo xalaat lii te taxawal ko yal na suñ borom yokku leen te gën a dëgëral taxawaay yi te mbooloo yi suñ borom gën koo dëgëral te yéene yëpp suñ borom yeggale ko ci barke Seexul Xadim waaye fii daal ku fi teew saxol sedd na te it ku fi teewut it am nga yéene teew fi kon ñi fi teew ñëpp yal na suñ borom defal leen jàmm. di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di wax alhamdulilah di ñaan ci yàlla ñu fekke ko at yu bari ndax ñaari jëm yooyu ñu koy defal mat nañ ko wareef la yell na ci jamono ñëpp di ko def kon contentement lañ ci am bu baax a baax ci ñaari jëm yooyu ñu koy defal ndax kenn ku ci nekk lebal nga jullit ñi lebal nga diine loo xam te ni njort naa ni fay leen ko dina jafe loolu kon bu leen yàlla dogalee ñu jiitu ji ca barsaqul muhammadiya ñun ñu des fi rafet na yell na jaadu na lool ñu di leen fàttaliku te di leen ñaanal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yokk seen ay leer te taas seen barke. xanaa gën a xam ne rek lépp loo fa xas mu dañ rek da caa taxut te daaru xudóos la garab la gu meññ ay bànqaasam amee xobam bànqaas bu ci nekk am fu mu jëblu waaye teewul nag ren ba dëggantaan mooy datt ba ca suuf la loolu jëmmi Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim la Serigne Cheikh sëñ Mohamed ba ci ñii nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk lépp benn la na ko ñëpp xamee noonu lii nag leeral na lu bari képp koo xamante ni da nga nar la neen da ngaa gisut wala da ngaa gis te féetarliwu waaye duñu ñaar benn rek la ñu waaw loolu rek laa ci wax noo ngi jégalu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah kontaan nañ trop na wax dëgg yàlla. kun kaatiman lidurri wal busaatanal qasdan wa ta'lul jiila yaa muta'allim.